dafa kaawoo. dafa kaawoo. man tey ci Sosowoo. dafa kaawoo. man tey ci Sosowoo. dafa kaawoo Mbaye. tey leen ci Sosowoo. Mbaye dafa kaawoo. tey leen ci. ak Miss Mburu bu R100. Pape nag combat bi dafa mel ni ñaari mbër waane lañu. waaw ñaari mbër waane lañ. xam nga Miss Mburu dégg naa dem na drapeau chef de l'état. waaw mais Arobas kii rakku Arobas. Arobas moom Arobas bokk ndey ak baay. non kon boo yéen. kon mën naa ne tey combat bi mën nga tegi technique bu garaaw. dafa bëreeg Farouz bu Kër Moussa ci Mbapat. waaw ñu séddale leen xaalis. ñu séddale leen xaalis. moom boo yéen mi. waaw moo tax Pape kii mbër la combat bi man moom laa ciy def favori ba baa may gis leneen moom boo yéen. ak bëre bu ne ci Miss Mburu yëpp. moom laa ciy def favori de moom boo yéen. ba baa may gis leneen parce que Miss Mburu gëj na ci làmb te dafa ba fee gëjoon ak defet pour man bi muy ñëwaat combat bi mu waroon a jël dubbi. en tout cas booy yéen boo ko xoolee yaram bi xamante ne yaram bi bëree kese la. lii nag bëre door la. waaw door ak li mais ku xool yaram bi li muy démonstré wu nii nga xam ne bëreekat la. ndaanaan la mais Miss Mburu kenn du moom. waaw non Miss Mburu ndaanaan la. am combat yoo xam ni boo ko jëlee yàlla tere boo ci amee tolof-tolof. mu bett ñu bëri. ndeysaan Turbo ngi noonu la grand champion Turbo borom Tivaouane. ndaanaan la moom Turbo. mais xoolal mais Miss Mburu lu muy def ni lu mu doon. daa mbëree nag ak mbëree ne ci moom mais mi ngi bëre combat bu difficile. mais ñoom ñaar nag namu naa seen jàppante. non bu nee runkum nga gisee fi jinne. ñoom ñaar bëgguma sax xeex si ñoom. bu nee runkum parce que ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk leer na mën a bëree kat nga. bu nee runkum nga gisee fi jinne la. laa ilaaha illallah. booy yéen Miss Mburu. booy yéen Miss Mburu moo la wan ginnaaw. Miss Mburu nag tur wa reelu na. Miss Mburu moo xees. xam nga Mburu moom. xam nga Miss Mburu nag xam nga nag ci mburu yi la nekk ci boulangerie lay liggéey. ci boulangerie yi la nekk. yow yaa ngi doog a wax. bon loolu war a mu tuddee boobu Miss mburu lay liggéey. defarkatu mburu la. loolu jaadu na. mais Pape booy yéen a ngi ne tekk di ko dégg. waaw Miss Mburu xam nga combat bopp la bëgg a. xam nga ñoom gisee nii ci xam-xam la teg bëri. parce que ñoom ñaar ñi dafa mel ni dafa seen ñoom ñaar ñëpp am nañ expérience ci lamb. non ñaari bërekat la. Miss Mburu tooñ na ko daw na ko droite bu dal. loolay tooñ tokkaas. seen runkum te leneen. waaye booy yéen a nga aj garde ba ne ko jàkk di ko xool. dagg na léewtoo ba booy jën mbër waane. ña nga ca ñoom Miss Mburu. laa ilaaha illallah. booy yéen Miss Mburu. oh Pape Mbengue. xam nga ñoom ñaar kenn bëggu cee juum. kay entraînement la Thiès kii dafa tegal a defe ndam doo nga ko war. ndam doo nga ko war Miss Mburu. moo tax combat bi kenn bëggu cee juum. dëgg la. mais nan la kenn ki di def ba dugal keneen ki ci sa centre de gravité. loolay coow li nga décidé jël benn initiative. parce que Miss Mburu dafa mel ni ni ñëwee tey ak nam daan ñëwee bokkul. parce que boo daanuwaat di nga xam li la daan ñàkkloo. lii mu def ni ànd naa ci. ak combat bi mu jël ñëpp ni danger la ci moom. mais man Miss Mburu li ma jaaxal moom laa gis ci mbër boo xamante ni saa boo ko gisee rek day gën a wàññeeku waaye du avancé. waaw loolu du yoon ci mbër. waaw du yoon. loolu échec la ci mbër. échec la ci mbër. échec la ci mbër. mbër dafa war di entraîner. dëgg la fu mu toll. Miss Mburu boo yéen Miss Mburu ngi cokkaas. Miss Mburu ngi cokkaas boo yéen a ngi. Mburu en tout cas bu ma doon moom xeex bi moom naa ko privilégié. mais boo yéen li gën a baax ci mbëree lay def mooy danaan tekk di ko xool. waaw danaan tekk da koy liir bugul juum. ndeysaan. wax naa la léegi kam soxla woon kees du Miss Mburu. dañ ko kaa bañ a jox mu jël Miss Mburu. kon da ci bëgg a def preuve. yu leer nañ. ndeysaan. waaye Sidi ngi noonu. ak sponsor yi. ak sponsor yi ndeysaan ci garam bu bi kenn du moom. Sidi Diakhaté. kenn du Sidi. le promoteur de la capitale du rail. mi ngi noonu yaa ni ma woon jéggi na raay. non léegi promoteur national la. na frontière yi. national la léegi. kon na ko autorité yi teg loxo. ndaxte néew na rek bu jéggi frontière yi. ndax bu jéggee waa lamb jéggi. non bu jéggee lamb jéggi. mi ngi noonu. ndaxte néew na raison ba dem fii daanu Sénégal te Sidi tëggul fa ay grand combat. kon kooku jéggi na raay bi. jéggi na raay bi ku tëgg Ndar tëgg Kaffrine kooku jéggi na raay bi. boo yéen jël na tànk ba jël na tànk ba lu mu ci dolli da koy yenu wala du ko yenu. Pape la nga waxoon laa ilaaha illallah ñaari bëreekat wër na ko ndombo da koy wër ndombo daan na ko wër na ko ndombo Miss Mburu boo yéen wër na ko ndombo. laa ilaaha illallah boo yéen daan na ko. boo yéen daan na ko. boo yéen daan na ko. laa ilaaha illallah mais Pape xale bii doy na war. day mbër kaami. xale bii mbër la. boo xoolee xale bii na ko lamb bàyyi xel. ca derrière ngem. booy yéen mii na ko lamb bàyyi xel rakku Arobas la. ndaanaan la. rakku magam champion la. ndaanaan la. Miss Mburu nee na bàyyi na bëree. bul bàyyi ki la Miss Mburu nee na bàyyi na. ndaanaan la. Miss nee na bàyyi na. bul bàyyi ki la daan ndaanaan la. Miss nee na bàyyi na. Miss daa jël lum xamul. laa ilaha illallah. Miss daa jël lum xamul. laa ilaha illallah. daw leen jàpp Miss. Binet wax ma nu mu ko daanee. wax ma nu mu ko daanee. Miss Mburu
booy xoolee Pape boo xoolee ki nga xamante ni moo di Boy Yène ak Miss Mbourou Miss Mbourou dafa daw Boy Yène dafa daw jël ko tël ko wër ko ndomba mu yaakaar da koy dóor mu jël loxo ba lem ko wér ko Pape mu jaaxaan waaye dama na la ki nga xamante ni moo di Boy Yène mbër la champion la na ko lamb bàyyi xel mbër kamil la du mbër bu ndaw champion bu mag la. dafa kaawoo man tey ci Sosowo dafa kaawoo may dee leen ci Sosowo